asalaamaaleykum daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp scène bi ñu daal di dikk si jàngatu bés bi nekk ay révélation yu am solo te pertinente ndax coow li nag bari na jamono bi si diggante président Ousmane Sonko loi amnistie bi nga xam ne nag dañuy wax ne bu jàllee moom président Ousmane Sonko dina si jaare am li nga xam ne nag moo di libération. loolu lépp dinañ si dikk Assemblée nationale buñ ko voté wul nag te jàpp nañ gis nañ ne député yi nga xam ne nag ànd nañu kii di président Ousmane Sonko voté wuñ loi bi mbir yooyu nag dañ koo dugal ngir jaxase sénégalais yi wala patriotes yi loolu lépp dinañ si dikk patriotes yi ban taxawaay lañ war a am loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat ay révélation yu pertinente te am solo comme niñ koy faral di defee. bu fekkee gan nga comme ni ñu koy waxee bul fàtte abonné like vidéo yi ndax fii kat ay vidéo yu am solo te pertinente lañ leen di faral di dégtal jaa ngeen jëf ñu bàyyi leen ak révélation ngeen teewlu. andi sama xalaat ci tolluwaayu réew bi rawatina sëñ boobu ci pare beeku ndeysaanoom ak it maanaam lu am d'amnistie boobu noonu ak waa PDS ak seen communiqué bi ñu génne démb li ci nekk ci ay message yi lëntal jëmale ko ci. maanaam yooyu askan wi wala ci parti Pastef waaye tey ma tëjee ko maanaam patriote yi lan moo leen di xaar ci mawaaqif yu mel nii mooy taxawaay yu mel nii lan moo leen ciy xaar xam naa fi ma koy tàmbalee rek mooy sëñ boobu ci pale bi moom ñu xam ni ndeysaanu ko mu ndeysaanu woon gi mu ndeysaanu jamono ji moo gën a jéggi dayoo parce que xam na ni pouvoir bi daf koy ñàkk loolu la yàlla dogal ñaareel ba tey xam na ni li ko fi des ci temps bëriwul ñetteel ba tey lenn rek la soxla mooy nu mu maanaam taxsiine li ñuy tudde sumaam nu mu ko taxsiine nu mu ko rafetale mooy rafetal réputation bi nga xam ne nii maanaam xajamoon na naxoon na léegi nag faaw mu am doxalin bu mu doxalee ngir jéem a taaral dara ci sumaam waaye tey mu ngir mën a assurer ay arrière passé wala arrière passé njabootam maanaam nu mu xaw a protéger njabootam ci li nga xam ne ëllëg mën na leen a xaar ci réew mi bu tàbbee ci yenn loxo yi loolu moo tax mu teg loi d'amnistie bi nga xam ne nii min alif ilaa yaa ndafu moo ko bëggal boppam moo ko sàkkul boppam amul lu mu ciy nëbbut amul lu mu ciy làqatu wax na ni ijbaar naa sama gouvernement ak ku leen ci mën a jàppale pour ñu woteel ma ko loolu dafa da ci ñi réew loolu di taxaw daan ay Ousmane Sonko maanaam boo ko sàkkoo yu mënul te sax wax jàpp la ndax Ousmane Sonko du ma ni bu loi bi amoon du ci bénéfice déedéet waaye liberté wóor mooy Ousmane Sonko sàkkuwu ko dagaanu ko ñaanu ko Macky Sall revendiqué wu ko maanaam nekkul ni maanaam dafa tàllal loxo ni na am kon ki bëgg mu am kenn la yaakaar naa kon defe mu nga yàllu naan ay di ci jëm a taxal Ousmane Sonko sax wax ju yàqu la loi boobu noonu nag ndafa ba nga xam ne nii bokk na ci loo xam ne ni moom la fi dese ngir bu tëddee maanaam xelam mën a dal loolu noonu xam na ni ay député képp wóoruwu leen ca loolu tax daa bëgg boole waale député PDS pour ñu wooteel ko fil xaqiqa te tey maanaam ni am na foo xam ne téyi dafa PDS it parce que PDS xam nañ ni bu dee conseil constitutionnel maanaam course bi nga ñi fa war a sëgg ñu war a dem ci course ba seen mbër mu bukk ca loolu la yàlla dogal léegi nag jàpp nañu ci pexey ndafar mën nañoo dem ba maanaam seen mbër te mooy Karim Wade bokk ca léegi tey alaakul xaal liñ naan loxoy Kajoor day weesaloo rokki mi rokki ndafatee la fekk moom ñee bëgg nañ seen mbër bokk ca ndafatee moom am na lu ko yitteel te mooy loi d'amnistie bii moo taxaw nag fexe ba loi bi moom nañ koy ba assemblée ba ñu wote ko ba pare fii nii ëllëgu Karim Wade kenn ku la ca mën a wax lu leer amagut alaakul xaal te man li ma gëm mooy bu loi bi jëlu dana xajam ci seen côté kon waa PDS dañ fay nekk di xumbal ak yu mënoon tax ba dañuy wote bu loi bi parce que xam na ne bu loi bi jëlut dafa kenn ku ne xam ne li mu capable billaahi la sa bàyyi liste bii ni conseil constitutionnel génn mu rek élection safu ko looloo tax fii ne ni waa PDS dañ fay nekk di xumbal ak ñàggal li rek mais ñooy jiitu ci ñuy maanaam wote loi bi alaa ko xam parce que am na fu leen dafa tee boo gisee ba jimmi jamono yi amagul lenn lu wax bu lu leer ci lépp lay tukkee ci conseil constitutionnel daa bëgg a bàyyi ba ñu woteel ko loi bi ba pare parce que loi bi bis bu jàllut boobu waa carte gi dana salfaañoo ci waa PDS loolu tax seen communiqué bi démb da reetaan na maa jàpp léegi dafa dañoo bëgg a dugal suba ci bopp nit ñi rek wane ni kii di maanaam nu mu tuddati kii di patriote yi wala bokk Yewwi Askan Wi seen député yi alaa ko la wate gi moo leen gënal waaye yow ñoo xam ne ñoom sàkk wuñ ko yëlwaat luñ ko
néewuñu ne nañ ko wote yéen kay bu fekkee maanaam yéen yéenay wote wala da ngeen a jàpp ni arrangement Ousmane Sonko bu la neexee bàyyi leen ko bu ngeen jàppee ne arrangement Ousmane Sonko la Ousmane Sonko bu yaakaar naa ne bu fekkee noonu caabi àjjana politique am ci yéenul rekk ci seen loxo yéen waa PDS ak yéen waa APR moom bàyyi boobu mu dem directement jëxan na may politique te xam ne du ca tàbbi dafa am loo xam ne ni ci dogalu yàlla ci coobare yàlla ci la amee yàllaa ko def ki mu doon yàllaa ko jox martaba bii mu occupé ci askan bi loolu la yàlla dogal ala kulli xaal gënoon na fee metti mu continuer di maintenir position boobu ba agsi fi kon kanam la jëm bu ko defee nag bu loolu yàlla patriote yi léeg-léeg dañ nekk ci mawaaqif yoo xam ne nii mawaaqif munaarija lay doon yoo xam ne ni wax dëgg yàlla xëy na bu ñu téyluwul rek maanaam ay fenkoo mën naa am suñu biir dëgg la liberté bi démocratie bi am na fi yaatu na fi ci parti bi parce que noonu la ñuy doxee waaye nag le fait que te ñun dañoo opté am ñoo xam ne dañoo topp ci seen ginnaaw nga xam ne ñoom ñoo fànn wala boog ñoo jiidi ci fànn googu noonu xamuñu leer ni am nañ sincérité bu nekk ci ñoom duñ ñu mës a trahir duñ ñu mës a wor alaa kulli haal am na ci foofu buñ fa juutul rek nañ leen teylu nañ leen déglu te bàyyi leen xel alaa kulli haal te bañ di maanaam topp quelques personnes yi nga xam ne ni naka jekk suñu ay noonu lañ mës a doon buñ sañoon wallaahi lancim fii ñu agsi duñu fa agsi ñooñu nga xam ne guddi ba ci suba ngoon li ñu réerale ba nga xam ne ñun li wér te wóor mooy kenn amuñu ahliya kenn ëppuñu ko pour maanaam agsi ci pouvoir bi ñooñu buñ sañoon loolu du mës a am buñ sañoon loolu lu ko mën a yàq day am loolu tax ma naan ci tawfeex yàlla ñun la ñuy tee agsi am agsi ci pouvoir jàpp naa ne bu doon am ci ñun lay juddoo mais mënut a juddoo ci pouvoir mënut a juddoo ci opposition bi loolu la yàlla dogal kon ñu gën a am retenue gën a am dal alaa kulli haal gën a vigilant gën a jàppandi soccet te xam ne ci tawfeex yàlla am naa yaakaar mooy tey mu suba yàlla dana yeggal suñu mbébét ak suñu yéen. démb ma gis ñu génne communiqué di jàngal naan ay maanaam loi bi pour mu jàll faaw waa Yewwi Askan Wi wote ñàkk a wote man leen yéen de moom forcément da ngeen di wote parce que yéen di ngeen di nekk ci guddi gu bët setagul parce que bu dee Yewwi Askan Wi wala bu dee maanaam parti Pastef lu mën a am nañ candidat waaw coalition Diomaye président kooku moom candidat bi féete d'abord liste 19 candidats yi dem élection ñoom dañuy dem. buñ tëggaatoo nit ñoom dañuy dem par rapport ak waa PDS nag nga xam ni moom fii nii seen ëllëg waaw ca loxol dafa la nekk loolu la yàlla dogal seen ëllëg ci politique loolu xam nga ndeysaan la de waaw ñoom seen ëllëg ci politique ca loxol dafa la nekk waaw parce que liste bi moom ñoom course bi bokkuñu ci seen kos bokku ci waaw liste bi ñu yaakaar ni mën naa abi ëllëg te loolu ci coobaree ndafa ci lañ ko foogee ci lañ ko yaakaare ndafa nag loolu tax mu jox leen ay directive li ma yitteel mooy dañ ma wooteel sama loi bi loolu tax ci ñi njëkk a woote ca lañ bokk de waaw loolu tax démb ma gis ñuy lëntal man leen yéen da ngeen yaakaar askan wi yënguñu li xew askan wi yëngu nañ li xew de. lii de c'est-à-dire réew mi ins bi da leen amewul njiit quoi parce que ministres yeeg directeurs yeeg képp ku dee liggéey ci li nguur gi de ilif xam nga ne ins bi ameetul kilifa parce que nguur gi day jeex dee rey taa bi yaa ngi dee daaneel réew ma parce que jaay yëpp fi dana dee profité ko rawaleek yooyu parce que xam na ne affaire yi jeex na quoi voilà lu dee mën a profité ins bi voilà nañ ci dee profité loolu lan dee def fi ñu toll nii moo dee tax Macky Sall lim dee def xamu ko sax fi ñu doon amatul benn secteur bu dee dox fi ñu toll nii mënatulee dàq kenn parce que moom xam na ne voilà légitimatul li ko dee des mooy voilà ñu dee kii mu dee élection yi dee kii voilà président bu bees bi doog a dee ñëw décider moo dee tax lii jëru woon di dee rey taaka yàggalaka dama fi dee toogaat ak indi problème ak dafay tappale yooyu yëpp jëru ko parce que yaa ngi dee yàq réew